jërë ngeen jëf amaan mbégte ak contentement baax a baax jàkkaarloo amee internet yu bàyyi xel site internet yi nga xamante ne mooy la puissance TV ak Tekima TV waaye ñu ngi fi nga xamante ne arène nationale dinaa la combat yi neexee fii lay taxawee combat yi yàqu yi fii lay taxawee sur le plat yeeg mayonnaise yeeg yëpp fii lay taxawee ci diggante ki nga xamante ne mooy ñaq 2 ak ki nga xamante ne mooy Forza 2 ñaari 2-2 lañu ku ci daan da ngay nekk 3 par force. ñu jëm nag si dimanche. combat boo xamante ne combat bi dafa am combat bu yàqu ci diggante bi ñu jël combat bi ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbër yoo xamante ne toujours prêt laa leen tuddee ñaq 2 Forza 2 ñaq nuyu naa la. maa ngi lay fay matu di la ziar di ñaanal ñëpp jàmm di naan man moom cere tam xarit bi laa jël si rek. yaakamti wu ma dara waaw. Forza nuyu nañ la. ñu ngi lay ziar bu baax matu ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi. gërëm suñu ñaari waajur di gërëm waa Géejawaay waa Bayax waa sama waa koñ déggoo fiñ mi Daaru Salaam Manko Mengo tout waaw waa Mafia booy Pape Diène ak waa Mafia bi ñu maa leen di woo si combat bi di leen nuyu waa fiñ mi bi yëpp ku si mel ni ñem raan xam nga sama gaay kii lan la reer kii nu mu def matu kii daa baax rek sànq ba léegi mu ngi may nguus si xel maa moom xamante nañ bu baax dañuy tase li simple xam na lu fay xew li simple xam na kuy Forza 2 Forza mi wér mooy bëre moom dama ko naa wuyu arbitre bu gës ma daan ko. waaw gis nga mu ngi may nguus man mënuma bataille psychologique lamb ji nii dañ caa soxla dañ cee waroon bëre far yàlla def maag Pokola 2 bi yàqu. waaw xam nga ñàmbur dem ba si biir am seen benn combat bi yàqu ñu ñëw dugal ñu maag moom. sotti teg def la si. mais kii nii na xam ne am na combat bu doy war. nee na arbitre day siffler mu ne la Forza wuyul arbitre bi nga gëstu mu daan la. non loolu moom mënuma see nguus. ma waaw damay gëstu mu daan ma baax na. baax na. matu barki Alxuraan kii maa ko daax a bëre maa ko gën a capable maa ngi seul mbër mi nga xam ne amul combat préparation combat amul dara danga may woo ma ñëw sama licence fii laa koy bàyyi tout le temps du ma ko yóbbu. combat bu yàqu nañ ma ko jox ma arrangé problème bi. mata ñi ñuy seetaan xam nañ ne kii dàqu maa bëre xam nañ ki dàq bëre waa Géejawaay xam nañ ki dàq bëre waa presse bi xam nañ ki dàq bëre tamit ñaq 2 mi kii taxumaa jóg waaye dañuy ñëw li simple man maa ngi si poids léger moom mi ngi poids lourd kee moo xam li may wax laaj ko mu ñëw nga wax de. astafurlah na ma yàlla bal moom mi ngi raw gàddu. nen da ngaa commencé tiit de. non du tiit sax. problème de poids la rek. puisque nit ki dañuy peese poids bi nga toll moom ngay bëree nit nekk na 75 kilos dàq 100 kilos bëri noonu lay demee rek kii maa ko dàq bëri kii maanaam cere tam xarit bi la laa bëgg a neexal rek mun a jënd bër dagg bi def ko ci. mais arbitre si génn sa diggante ak moom. barke alxuraan kan ma dox si kawam xeex ak moom. dama koy duma daan ko nee na daa dugg écrit Balla Gaye ni ma bébé Elton la fa daan la fa machine lal kii bu ma ko jàppee dinaa fajal bébé Elton meram ba pare te dina xam ne waa Pikine yabuñu waa Géejawaay. matu 5 victoire la am Géejawaay barke alxuraan kan ak benn match nul. te kii mooy saraxu Balla Gaye bañ ma ko joxee dimanche laa xam ne mooy saraxu Balla Gaye. saraxu Balla Gaye yàlla na ko yàlla may ndam maa ngi koy ñaanal si mook Tafatine Pikine daan naa fa booy Texaco mais kii yow yaay sama deuxième victoire Pikine mais daan fa 5. 5 laa fa daan 5 yooyu 5 la fa daan ne leen lim ñu dégg. man 5 personnes laa fa daan ñi mu fa daan ñëpp xam nañ ne daan naa fay nit yow yaay 6e bi maanaam Géejawaay amuñu chance pour daan waa Bayax waa Mango gi xaaral ma noppi sax balaa Tafatine di ko yëg waa Mango gi sama grand nga ñëw ci Mango gi waxal ak moom ba pare. non Landing ñi ngi koy woo si combat bi baax a baax Landing borom voiture lu mu defal bu baaxul ak Papis conteneur avec dimanche dama ñëw ba pare maanaam dimanche damay ñëw confirmer maanaam kii dama koy wan ne man laa ma sama deret la te dama ko mën barke Seydina Mohamed man maa fi bàyyi sama licence nee na lu yàqu woo leen ma boo déggee sapeur pompier wala sauvetage maa ngi nii sa waay man borom peel bi daf may àll peel bi bu may ñëw peel bi dama koy indaale te xam naa moom lañ ci njëkk a suul nag ndax nee na li mu waxal fii bébé Elton daf may àll peel bi ma indaale ko barke axaan borom peel bi xooluma ko ci làmb fii leen daje moom may bëre mais lu musta am laay def may la wër ndoom ba pare daan la ci lan laa jóge victoire mu jóge ci victoire ki dama koy daan maa mën maa ëpp doole booy sama waa gaale booy dama lay xamal leen li ngay coow nii di woo sa waa gaale waa gi lamb ji man dama leen kaa leen seetaan ma daan ko woowu ma kenn ñëw leen seetaan ma daan ko laay wax barke Seydina Mohamed maa mën maa ëpp doole ñëw leen seetaan ma daan kii nag yab na la ñëw leen seetaan ma daan man la ñuy seetaan jarul di wax man la ñuy seetaan moom jarul di wax ay supporter ñu ñëw seetaan mu daan la kii man stade bàyyi nii sama gars yi dañuy ram bu ñuy ñëw kii gënum stade arène nationale nee naa leen ba sonn arène nationale maa ko moom heure ma ko bëggee yëngal suñu toolu maam la fii suñu toolu maam la boo leen fii ñëwee dañ leen di jël surga pour ngeen liggéey te nga tey kii barki yàlla dama gaana la lekk ci combat bi kii dama koy coob kii taxumaa jóg déggoo li ma la wax lii jarul ngay nappe man garaawut à tout moment bu ma sumee ko nit ñi xam ne liggéey naa si yoon te waa Géejaay dañu yónni yàqamte ñu barki yàlla ma kii barke alxuraanu karim maa ko yaramam tàng na de ma fiyaa déggoo bi yabu ma leen sax
cere tam xarit la tàng ñu lekk la sim la ñu lekk la ñu ñàkk la sim lekk la day ngoon lekk lépp amul leneen soulagé ak lépp foxos yokk si li nga dencoon ñu dem joxos yokk si li nga dencoon sa poos kii mooy sama 5e victoire doo am dara man maa la gën a soxla man damaa soxla daa am lu ma nga bëre woo nga naan si mbokum soow booy man daa am lu ma war a confirmer ci combat yi yàqu yi te si yow laa koy confirmer pare di xaaraat beneen. bi pass lan nga indi woon omelette wala sur le. bi omelette laa indi bi cere tam xarit la. bi cere tam xarit barki dañ koy tufe xaaj bi boo ma ko joxee léegi ma dem joxe ko ñu def ci ginnaaw. muy mel ni nag nii. nee na cere tam xarit. kon danay laalo ba nga saf saap. kii mënuma laalo kii bu ma ko jàppee fu ma ko jàpp def laalo mbeb kii laalo kii bi sax ñàkk xam nga du ko arrangé laalo mbeb bi nekk coolee bëri rek mais ñàkk jëriñu mi numéro 2 mi xam na koy Forza 2 bu baax a baax a baax barki yàlla barki alxuraan karim déggoo li ma wax kii bu arbitre doxee bu arbitre génne suñu diggante mën na ko wuy arbitre day gëstu kii wérul ma jàpp ko Baye Fall maa ngi gërëm sama gaay ay ñam Baye Fall ay ñam Kader Pam Ndaw sama gaay cumbukaay maa leen di gërëm ak Mamadou Mboub xam nga sama waa gaale Mbay Buur xam nga kii li mu wax noonu man ay commentaire yàgg naa dégg wérul deful nii man gëwuma lool de man bëri laa champion laa te géejawaay dañoo yaakaar si man amul ku ma dàq bëre si làmb ji kii fu ma ko jàpp dama koy daan barke Serigne Touba kii maa ko mën na nga sangu nga ne ko booy ñëw jour lamb na nga sangu waaw baax na ñun duñu sangu ñun la ñuy sangoo baax na lépp garaawul ñun duñu complexe kii moo la gën a xam ne ne kii nii man maa ko mën barke alxuraanu karim kii maa moom du lamb kii maanaam déggoo li ma la wax cere tam xarit bi laay mottali ku mën yàlla na yàlla may ndam yow mënoo ñu dàqoo ñu bëri barke alxuraan maa ko dàq barke Seydina Muhammad fu la jàpp si ngemb dañ lay daan barki alxuraan ka bul waat alxuraan bul waat déggoo la say morom jaar nañ fi wax nañ lu nekk bu fekkee dina arrière ma bàyyi bañ du ma arrière barki alxuraan ka du ma arrière neex na barki yàlla kon neex na dañuy tase ma ak moom bu dee du arrière rek mu neex wallahi du ma arrière barke bañ du ma arrière combat bi nag damay yëgle rek man a woote xeju fi damay yëgle ñëw leen seetaan laa leen di wax gars yi ñëw leen seetaan avec le phénomène ñàkk jëriñ ñu ñëwaat na jëlaat sur le plat bëgg a leeralaat waa Njàmbur ko soxla dama leen koy jox bi pa mu indi cere tam xarit bi laa indi laalo bam sab door ci meew mi amul leneen waaw ñàmbur moom li tax mu neex moom daa jàpp ñàmburam bu ko neexoon mu wax leneen mais jàppale na booy tëggul suñu combat waaw ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu loolu weesoo nag landing bu borom voiture yi ñi ngi ko si woo si combat bu baax ak kii Papis Conteneur tam maire Ndeye Fall ñi ngi koy woo ñoom ak waa partem yëpp waaw di woo waaw waa mango gi bu bayax ñoom Zal Mbaye Thierno Moussa Sow maa ngi koy sant bu baax ak grand bi tam ki mu fa nekkal noonu frère am bi fa nekk si kër gi maa ngi koy woo ngañ dem ba borom géejawaay lil moo borom États-Unis Modou Lamine ak suñ grand Zal Modou Lamine bëgg naa nga waxal ma Zal mu ñëw jàpp si kay combat bi daf ñu bett waaw ñu ngi leen wax ngeen jàppale ñu bu baax a baax a baax waaw waa jàppoo aw ma seen fay ñu ngi leen di woo si combat bi manko ak waa jàppoo waa fiñ mi tamit waaw Abdou Seck ak mbaykaani borom mécanicien oto bu ñu réparé wul baaxul ñu ngi leen di woo si combat bu baax a baax a baax waaw di woo waa Déggo mafia Déggo bi borom asiko yi ñoom toldo sama gars yi maa leen di woo Papis jafe ne gars yi waaw di woo waa Filmit bu baax a baax mafia Filmit bi moom ñem sas xam nañ liñ fa am dañ koy jël si yebu ma leen sax man naa tourné gis leen rek. ci waa Njàmbur production. kon mu nekk dimanche waa Bayax jërëjëf. waa Bayax woo naa leen de. waaw waa Bayax dina ñëw. ay ci jërëjëf kon Njàmbur production muy dimanche ah. Fama woo Malick Ngom nag sama nit la woo Gara Laye Ndiaye. waaw bii ba du ma yëgal ñu bëri Laye Ndiaye laa woo mu tee sax man la gën a ne sama waay. Malick Ngom borom CNG. Malick Ngom gaa yaa ngi lay xëccoo de. Malick Ngom maa lay sant Malick Ngom sama nit la moom yow xam nga sax loolu. waaw maa ngi ci woo ñëpp di ci woo Baye Jil di ci woo Mbës di jox gars yi kaay leen seetaan rendez-vous bi mooy kaay leen seetaan. waa écrit tamit Lamine Golo. waaw fàttewuñu leen ak Mbës. suñuy entraîneurs yi ñuy entraîné. ñu ngi leen di sant bu baax di leen woo si combat bi. ayca jërë ngeen jëf la déguère tam maa ngi koy ñaan maa ngi lancé message la déguère naka gars yi jàppale. waaw daa bokk si làmb. temps yëpp moom lañ doon waaj a seet mais comme combat bi nii après dañ koy seet la déguère yàgg nañoo conseil si mbapat naan ñu defal nii. ñu ngi koy woo bu baax. ayca jërë ngeen jëf le grand monteur le grand caméraman Mar kenn du moom ci mim réew bi jërë ngeen jëf.